Way salamun salamun yanti ala ahmedu salamun ala nuril ladhi jaat bil huda yanti ala ahmedu muhammadul musawa way hadith taqamal fi alhilaw aqsada kon kayfa indili fawsran فإني أنسب خنت رده ينتي الله أحمد يا رسول الله أنت الذي نداك ربك مرحبا ورحدناك لأسبي وأباك ينتي الله أحمد ينتي النبي لن يكار يوم الخيام جالنا julidi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh qala allah ta'ala fi kitabil aziz inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima motax ñu ni allahumma salli ala sayidina muhammadin al fatih lima ulqa wal khatim lima sabakha nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala ali haqq qadrihi wa miqdal al azim lolo tax dayra cenaba bi nga xamni mo nek ngay ngay ñu deg wax joju dadi créer gamu go xamni at mu ne dañ koy def ren ji nak gamu gi mi ngi tombe le 12 mai le 12 mai 2018 ci le wa ngay ngay daayira cene bo fa nek di organiser jang yu reuy jang yoyu nak ala kulli xal ñong ci wo kep ko xamni yang ci tundu tube bi kep ko xamni yang ci ndar ñong ci wo wa senegal yep ku deg kaddu gi rek moy sa carte d'invitation moy sa wote wa ndaysan ci keur soos ngeen deg nak moy ci keuru wa cene ba ñu bayyi sen president alaaji birem نيسان مو موسى نيسا اي كادو الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله بنو سنتي يالا جولي تي يونتبي صلى الله عليه وسلم نودلين خملني نوغي جوبلو دي ووتي تي غامو غيغا خاني غي موي غامو غماغيغا خاني ات مو نينو ديفكو da xani depuis 1960 dak seigne ibrahima sek khalifa neba ñew planté won fi ci ngay ngay ak délégation bi reuy ak fédération nationale ñi ñew fanan fi ci pencum ngay ngay mu joxé ci ndigal bo ba légui na khalifa bu ko wutu yi yaangi top ci ndigal lolu dika jëmal ci bis bu ne ñu leen ci wo bayiwunu kenn nak ndax gamu ci yonnate bi sallallahu alayhi wasallam man nañu wax ni yalla moko jëk defal yonnate bi sallallahu alayhi wasallam ci bo demé namu koy netalé ci suratu uhud ma nga nan muhammad wa kullan nakhusu alayka min an bay rusli ma nu sabitu bihi fu adaka wa jaaka fi asil aq wa mawisatan wa sikran lil mu'minin mu netali ke li nga xani li yonente yi fi jaaroon yépp kenn ku ci ne sa position ak sa taxaway ak la nga jikko won ci walu wote boole ka mission bi nga xani yi sar senegal ko pour julit yi nga xani gëm nañu ko man and ak mom lolé nak batay muhammad sallallahu alayhi wasallam bu mu diké ñu wax waxal ka ay jikom gamu nekkul di way ak firi rek dañu bëgg ñi sétane ci gamu jikko yoyu nga xani suñu borom defo nek ci yonnate bi sallallahu alayhi wasallam buñu daan wax ay jikom ci guddi gi ak ay xar baxam ñu jëm roy ci jukki ci jikko ya dañu bëgg keñ la ki nga xani ki mom ngay magal guddem nga xani budu ko nak mom kën du yalla du bind dara ñun ñepp def nu ko téralé ngir muhammad
yalla mohammed la bind pour bopam ñi ci dess ñep ñu bind mu bind ko ngir mohammed bon war nañu gemu gorgolu ci roy ay jikom jikko moy li nga xani li moy defar dom adama bu jikko baxé lepp bax ndax bu jikko ju bax ju rafet ci nga mën jëfé jëf ju rafet ci nga mën jaamo yalla jaamu gu sel ci nga mën jëflanté ak say bokk ci jëfinu rafet fi ci sénégal nak li nga xani li mohammed sallallahu alayhi wasallam defon naka moy sunu sang di sunu royu way ndax li alquran wax laqad kana fi rusulay usutu asana mom moy sunu roy way ci jukoy rafet bi nga xamanteni mam cheikh amadou ci doy nenañu ko do fi julle do fi jamo yalla do fi jangale khatal ka lol mo xani lim li nak mom jëmul keur ndax diine bu naré fay ci senegal gi wala afrique gi bakanam du ko fekke fekkanam mam amadou ndak ci kadior mu jang be pek bepp xam xam wal batiko di jang di jangale lettre ba wacce ci mom ngir ni diine ngey beug lendem diine lendem na fi mu tollu tembe ci amul yaakarul kenn ko ko ci man jappale pour jeflante ka non yi pour diine je man taxaw salatu fatiha man jog wasifa man taxaw jaamu yalla ko man wer mu ne kan ñewal nu def liggey yalla bi yalla santane na liggey ñewal ñu def moy lan wa qatilu fi sabilillahi lisina yuqatilunakum ndax wal fitnatu asadu min al-khatl mu ne kan nga ñew nu def jihad ci ngir yoonu yalla xex ak ñi nga xani ñi ñi ngay xex diine bañ mu taxaw fi ndax fitna manam weddi yalla mo gëna tar xex bo nak taxawal jihad jotna mu fekk ka ca ñu and di liggeeyal yalla di liggeeyal yalla di liggeeyal yalla bay yalla di mali len lañ doon wut ñu am ko fu le neex wasifa fu le neex julle baatu yalla bi ñu di ko yëkëti tenko ak sowu biir ñu geej ak bi kaw jeeri kenn neetu len du fi amé ñepp noy ndax wal khat na wa khatluhum atala takunu fitnata wa yakunu din lillah da ngeen di xex ak ñom yalla santale ni len na ngeen xex ak nonu yalla yi ñi nga xani nonu nañu na ngeen xex ak ñom ba nga xani seen wedd gi ñu wedd dana mujjé nek ñom ñepp ñu noy nek ci diine l'islam diine yalla ji mu mën taxaw lolu mo taxone mam ahmadou ndak fekk mam cheikh ahmadou ñu nekk ca di jaar ba yalla jappale len ño am ndam dañ doon sakku ci walu yalla ak walu diine ji ak walu l'islam bi yalla may len ndam mu taxaw ci lolu nak ci lañu nekk tek ci sun tank ndax bu mu fa joge yit la mu sampé modi alwa alla ba allahu akbar jang len ba xam yalla jaamu len ba am yalla liggey len bay am lu ngeen suturlo bay man sam sen ngor sin diine ñong ci li dal lañ len di wo fa tabarakallah no ngi ci wo bokk julit yeb bayyi wuñu ken senegal gep lañu won ak bayyi wuñu ken ragnat li wuñu region ragnat li wuñu dekk ragnat li wuñu ken essane jeureuf aladi birum kaddo mi amna solo lol ginaaw buñu joge ci serigne birum mom ni ñu jox soxna salimata mom mu am kaddu yo xamne da kay yëkëti jëmele ci mbokk jigeen bi bismillah yalla nañ ci dugg bismillahir rahmanir rahim genn ci alhamdullilahi rabbil alamin ak mbolum julit ak julit bëpp buñ ko yéene yalla nañ ko bokk ah ma ngi wax ci turu daayira ci naba bi ko fekke won daaw fekke ran sunta yalla bu mu bare yalla nu fekke ñun ñep ta talka yalla nañu yalla defal jamm defal ko mbolum julit ah contante nañu ñun ñep mbolem ku nekk ci dëkk bi no ngi lay bëgge no ngi contante ci yow ndax ñun ñep ay mbokk lañ ku bokku ki ci nday ci bay bokk ak mom ci
pap kon nak ngi sant yalla sant ñom ñep man nak sama manewuma wax waye ma ngi gëreum sunu daayira bi di gëreum ngay di gëreum bayiwuma kenn bayiwuma ko waaw ndax kat sunu gamu gi no ngi sewo ñep bayiwunu kenn kep rek ku bok ci dekk bi ñogi lay wo nga wusinu yalla nga ñew ak jamm fekk na fek jamm bayyi fi jamm ndax nun dañuy sant yalla bu baax ndax ngay nun ñepp ñoko bok ku jog sa morom walisi la ku jog sa morom walisi la waaw ma ngi nuyu nang wa daayira tidiane di daayira fama ndjay manki wo ak ñimu andal bayimu ñom deylo dudu bayimu alima ñay xadi samba ñom ñom dirisan yi bayimu ci kenn bu boba ci bes bi nañu wo seen daayira ñu ñep ñu wissima ci tante ba ndax no bok nday ak bay may wo daayira mam rawan ngom bu pal bayi wo ndey job sheikh ak ñimu andal bayiwuma kenn ni ñepp wuysinu ba si ñom ngone samb bayiwuma kenn ñepp wuysinu ma delu di wo daayira khadriya di magat joop di daayira khadriya di maretu mam ant bayiwuma kenn na ñepp wuysinu ak ñom jor sal ñom bay ak lay ñomi ma ngi 100 ay ak ñom aminte jey bayiwunu kenn ak sama jabar yoyu di ñom jor ñaay ñom ami ndjay bayuma kenn ak pendal daayira khadir bi ma del di wo daayira mourid bi di pap magat pap job manki wo ak ay daayira bayuma kenn na ma ñepp wisi ma ngi wo daayira mustasjir wuli mata mari job bayuma kenn ak ñom ay da job na ñun ñepp nu ma wisi bayuma kenn daayira wa gandong cene ba bayiwuma kenn ñom ñep ma ngi leen di wo ak njaxer ciageel njabeen makka tubé lebar boy ndar bayiwuma fenn na ma ñep wusi yalla na ka fekke ta talka kontan na lol yalla na yalla yegal leen ma ngi gëreem tubé gep bayiwuma kenn wa na ma shot nak yalla na nu ñew ci jamm dikk ci jamm fekk jamm yalla na yalla yombal seen yoon lepp yalla bu nu am ben jafé jafé yalla leena yalla indi ci jamm fekk nu fe jamm nu and ak ñom ci jamm ak bi dekk bi nu and ak ñom ñepp bayiwu nu kenn mbollem kuy daayir ci dekk bi rek wona la am bayiwuma kenn tersu ba nak bu ku tok ku añ ba paré na nga sol ci yéra sangu ba set takusan na la fekk sa takk ga wona nu ñepp bayiwunu wati wawon pal mourid khadir bayiwunu ken ak waccene bay na ñepp wusenu ci tertu bi téla ñew ci tertu bi téla dem sa jangay bu ko défé daanu man sétan jangay taa bi dana guddu dana neex lepp lu won do pap mor gërem dana mëna yaatu ki firi kët bi dana mëna yaatu nu téla wujji na ñepp ñew ta and ak yar ak teggit nu ñew xajal sunu ganni xajal sunu daay mbokki daay bu ndé tok ci suuf ak tok ci suuf te ñom nu bëggal leen bu nu bëgg no ngi leen di sant di leen ñaan di leen gërëm waaw yalla na yalla def jamm nak ci dëkk bi nu ñepp nu fekke yalla soona salimata sa intervention amna solo lool ni nga wote ci walu jigeen yi ñu wara téla genn wara xam ni gamu gi seen gamu la amna solo lool legi nak bu nu waxe kilifa wax jigeen yi dañuy wax jeune yi Serigne Bembay fo nga sandi ci ñaari kaddu mu leer nañ ci ko defé ñepp xamni gamu gi seen gamu dina alhamdullah nak moy ci lan togon daw di wo nit ñi ren inshallah ñu togaat fi di wo nit ci kattun yalla ñu ñaan yalla yann yalla agale jamm salam lan waxon nak lan lañ waxon daw lay waxaan rek ngay ñoko bok ñoo ngi bal ñepp ak te bal ñepp ak timit ci bis nga xam dañ koy deggmal ndax xam na ni choono yu ñu daj mom la ñepp di daj parce que gamu ngay amul mourid amul khadir amul dara keur go dugg rek day melna ñi ay ciane ba lon kon lool ñoo ci jéggelu len bal ak bu baax ah
di wono suñu mbokk jeune yépp nak en tant que jeune nek président daïra ngay bu cianaba may wo sama mbokk jeune yépp goor ak jigen mak ak ndaw di ñaan ñepp jamm timit mais nak fi bu fu toge mën no bagal ta lañ waxon daal duñ ko wax muy suñu mbokk wa mauritanie gatcha nga rama ñom parce que ñom lepp ñom la xamna jamono bi kenn yandaltul kenn fanaltul ñoy gor goru rien que rek pour bis bu réussir kon da lay ñaanal jam yoonu jam ak salam mauritanie lepp ñu fa yëngatu rek yaan doon wërseuk bu nga xam dañ ko indi fi ñu ñepp ñu xacc vraiment man li bëggoon wax sa xamna ni ta du xajé parce que ñi bëgg wax bar nañu wa ci gattal ñongi wo ñepp ñongi wo wa tiawan moustakh dini mouriti bayiwunu ken ñongi wo ñepp vraiment di wax ni bi sen bis la di waxat aussi timit lepp lo xam dang ci def rek ya ndon yalla kessé parce que ñun yalla yonentu kessé mo ndur ak mam cheikh tianaba leena ñoru ñongi sante yalla baax baax di gërem aussi sama cameraman bi nga xamanteni bëggu sama kay wax muy sang way lol man ak mom vraiment yag nañu man mo comme ay morom sax d'ailleurs dañu waxtaan ci lul sax lul gam dañ kay ñaanal lepp lu man ren rek bu deuna yalla man lu ko ëpp ñoo ngi waccagal gandong njaben tuba yépp ñoo leen di wo di gërem aussi suñu président nga xamanteni moy président de Tianaba Ñaraba muy Alhaji Papa Samba ñu gërëm baax parce que mo aussi ñun bu ñu ñëwé ñom ño tax waye mom surtout mom mo tax parce que tankam lu dara ci neba merci limur job ñu gërëm bu baax mo suñu mère bu baax aussi ko ñun xalé ci neba vraiment non taku xamnu ñu suñu kilifa wonna ñu yoon wi tay du yoon ñuy ragal vraiment ma ngi jéggul baax di ñaan bismi dal ya na dugg bismillahir rahmanir rahim gën alhamdullilahi alamin jeni wax nga deug mobilisation jeni mom ne won fa won rek parce sama gaay wul na len trop parce que man may present mais ku ci ne dama lay wax ni le feytel fi defal li ku sama ñom cheikh diaw ñom idelay ñom essa sar pa moussa boy ku ci ne am nga xam dama la koy sante rek ni le jour nga def lolu te wax deug yalla chaque jour chaque année timit lu mus am ben nakar ra ñom ti mention spéciale sam wa daayira bi jigéñ aussi timit nonou vraiment motivation totale ñom mam fañ nga am ñoo fi ne leg ay nday nday ay jambar lañ jambar deug lañ vraiment bayiwu dara rek pour bay réussir di ñaan ñep jam quoi mass vraiment ñun da ñoo ngi sante ñep di gërëm ñep di wo ñep nak et puis timit del wat di bal ngay akko baax ñoo leen bal akko baax parce que xamna ni bisu metti na te ku ci ne vraiment lamuy daj bu la ko waxe rek nga faté sa bop amul kenn keur go duggu rek teru da cion yolla nak ñu jéggal len du baax balen ak bu baax parce que xeyna bon metti na way timit lepp lu soy def rek yanal ko yalla fay lepp lu soy ñak rek yanal ko yalla jox deewon lu ëpp lolu ñoo ngi jéggal ñepp di bañu ak assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh aw gamu gi nak ren dañ ci andul kessé ak wa ngay rek dañ ci and ak wa jama ciegal ci lolou nak dem nañ séti len ñongi togg ak ñom di waxtaan ak ñom waye soxna awa mbay ya na re tej kaddu gi gëna buñu waxe ba nopi soxna awa mbay buñu kaddu tagaddu gi jibé rek yow bo tejé rek ñu xamni kon jangii mat na sëkk ñu ñaan yalla nak yalla may nañu fekk bës ba ak tal bi ñepp ñew ci jamm ndaysaan ñu def ko nank daan defé ren ji dafa nek gam go xam dafa nek gam exceptionnel soxna awa mbay bismillah ma ngi ñew sun digelu président bi moma yone won ci wa ciéguer di lañ jëgë suñu gamu cenabe wa ma amaru ndak mo wote ma amaru ndak sek mo wote neena na ñepp ñew ñu ngi wo ñepp ay sigey nak moma yoni won di wo ñepp na di nuyu ñepp di ziar ñepp na ngi wo wacce gi ñepp di nuyu wa ngay di len wo ñu ñepp ñu ngi len di wo ci carton yalla yanante yalla nti yalla yobbu jam ak salam ñepp fekk ci carton yalla dan na rek jere jeufati ma amari ngone ndak sa suñu xeyé té xamal ni watu bi rek ci ne ba xewletina di ñaan yalla jaarale ko famu daan jaar ci daraja sayyidina muhammad ñun wacce yel nak wonan képp ko xamanteni rek ya nga tundu tubé bayyi wunu kenn ndax ku lim joom
rawat na ciegel nga xamanteni fi lañu yewoo bayiwuñu kenn mak ndaw goor jigen bayiwuñu kenn kep ko xamanteni julit nga rek wonan la suñu bis bi ndax nit amul dul bisam wonan ñepp ngay bayiwuñu kenn bëgg na ñu def ko nan ka daan def yalla naka yalla jaarale famu daan jaar ci kaw ci kanam yalla naka yalla jubal lepp te ñepp fekk ko mo and ak tal yalla mi jappale jam nak yalla nu jappale bopam ba liñ ci yene ak liñ ci mebat ak liñu bëgg yépp yalla défal ñuko ndax guddi sayyidina muhammad lepp lu ci way def rek doko ñak wonanu ñepp senegal aduna bu ñepp lañu wo ndax kuy wote ku la wuy ci ra nga bëgg wonanu ñepp yalla nu yalla jappal ñu agalé suñu sago ci daraje sayyidina muhammad cene ba wote cene ba xewle di won ak suñu mbokk julit yep ndax dan ni ñun yonenta bi rek mo ñu ñor ti kep ko yonenta bi ñor lepp lu mën ta xew rek da ci japp sa loxo ko ñoge wo tundu tubé bép bayyi wuñu kenn di wo wa ciegel gi nga xamanteni fu ñu dëkk ñogi len di wo ci bis bi ngay bekkar jama tubé dal nañu wax njaxer gandong wa peul gi wa kër penda ndax suñu ay talibu ñong fa bayyi wuñu kenn ñogi len di wo di len wax ni nang bis bi na ngeen ko daan taralé muy jigen ni ndax dañ ni jigen lu mu bokul du bax ko nak jigen ni nan ko daan taralé ba mu tar rek ñong len di ñaan ci carton yalla ak yenen tabo ñu taralé ko ba mu tar defar nak ba mu bax jigen gi nga xamanteni ñoo dëkk sa bir ngay nañ wacc seen lal jox gan yi comme nan ko daan defé ndax gamu gi kat dañuy ñaan yalla bu joté kenn ku nekk lepp lo am wala lo mënul lepp ñu def ko ci gamu gi ndax guddi sayyidina muhammad kon nak ñoge sante ñepp di gërëm ñepp di ñaan yalla nañ yalla fek may fekke ak tal ci bis bi nga xamni mom lañ jublu muy bisu gamu gi di gamu ci ne bay ñogi ñaanal bepp julit bu nga xamanteni yalla mayon na nga fekke daw yalla na yalla def ko fekke wat karen ñi ka fekke wul ñogi leen di ñaanal yalla nay suuf oyof seen kaw di ñaanal julit ñepp yalla nañ ko tal yalla nañ ko fekke yalla nañ ko man ah di wax nak ci bisu gamu gi rek comme nañ ko daan waxe rek lañ koy waxe moy farlu bisu mam amari la tay suma joomul de yaakaar naani amul tanki ginaaw tanki kanam rek la am kon bepp julit waxuñu talib de dañ ni bepp julit bu ci jappon daw wala nga japp ci daw jeek ñong lay ñaanat nga dugulat sa lox daas gëna gis sa bop te daas gëna yek sa bop di ñaan itam suñu mbokk julit yi nga xamanteni ñoo ne ci tubé ñepp yalla na leen yalla jappale ñu man ka ba kenn ku ne yalla may la katan ak fekke nga tal ka ba ñew sa bisba nak le 12 la le 12 mai kon ñoo koy ñaanal ñepp yalla nañ ko fekke ta tal ka di ñaan suñu mbokk talibé yi ah comme ni leen ko ya salimatu job daan waxe rek dika ka waxe bi passé waxat naka bi nang moy tertu ba ngeen téla genn ndax nit kat du nek mom bisam ba pare di sagan ba bisba nam ko war taxaw du ko taxaw kon mu ngi len di ñaan neena ngeen teela genn yeen ñepp comme nim ko waxe sa tante ba itam bu len top nang reer yi top se de leba ba tante ba na ngeen fa war taxawé du ngeen fa taxaw wala bala ngeen di ñew tante ba guddi neena na ñepp teela genn neena ñepp teela genn surtout yeen bokku talibé yi ndakat gan bu lay wuysi yow ya ka wara jëk sa borob waye gan ka du la wuysi ñew tok ba tayi ngay soga aksi lol taxatu ko neex neena nak mi ngi ñaan yeen ñepp comme nim ko waxe dal la len kay waxe wat gor gor lu len ba teela genn yalla ñaan yalla may fekk may ñu tal di ñaan suñu wajiri tawat yalla len yalla feugal seen bop bepp julli bu tawat yalla naka yalla may jam kep ko am xewal ci gamu gi te yalla man lo nalak yalla nang ka ci def te yalla doli la ba nga yek kep ko nga xamanteni monok yalla la yalla man lo ba nga tal ka fekke ka man ka sa def di gërem ñepp di wo ñepp suñu mbokk yépp ñoo ngi leen di wo bayyi wuñu kenn mbokk yépp ciegel nak rawati nak fi lu nekk kat di fi yewoo kon ñoo ngi leen di ñaanal yalla la yalla may jamm ak fekke ba ñoom ñepp
ñoo ngi leen di woon ñu teew sa bis ba taaral bis ba rafetal bis ba ndax bisu sayidina muhammad rek la bu ko kenn gisee bisu kenn la bisu sayidina muhammad la bisu yonente bi la te tantu yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu ci waay def ñàkkoo ko ñoo ngi leen di ñaanal di leen sant di leen gërëm di ñaanal ñëpp wa salaam noo ngi gërëm aw mbay ca tegeel ak ñim ko bokkal gërëm salimata diop ak dayram jigen ñi mo andel ñepp nga xamni ñom ñepp kenn ku ci nekk jambar di gërëm wembay ak xalé yi nga xamni ñom ñepp takku nañu di woyit bepp xalé fofu way nekk na jema gurgolu ci taxaw taxaway bu mat sekk contane nañ ci lool yalla na yalla dool leen dimbali gëna aussi loolu yit ñi nga xamni ñi ay dekkale lañu ndax dekkale daw for ndax lepp lu mu doon sa dekkale mo cey jitu muy daayira yi nga xamni no bokk nek fi ci ci dekk bi muy daayira tiwawon muy daayira mustarshidina mi nga xamni bi njaboti seigne mustapha si ño fi nek muy daayira keur mam rawan muy daayira mam borom touba yi nga xamni pap job mo len fi nekkal muy daayira qadiriya bi nga xamni dout fatim mo fi nek di sen jawrin ak ñi nga xamni ñi nekkuñu ci daayira ñom ñepp no ngi leen di remercier ndax ñoy suñu dekkale lepp lu xew ñom ñokay jëkëy bu dé ci walu liggéey bi ñono ci jappalé bu dé ci walu yaatal gan yi ak bernde leen ñono ci dimbali ndax benn loxo mënul dara benn lam du yëngatu bu yëngu amé rek ñom ñepp dañ ci duggal seen loxo yalla dina yeggale gamu gi fam ko war yeggale kaddu jagale bay guyu mulamin tabar mu di ngalel ba njaxer ak li nu wor lepp ci walu ganjol ak département bi yep walu foute bayiwuñu ken bayiw sénégalit bayiwuñ fi ket ñi wedd yalla sax wonañu len ngir buñu diké yalla yalla noyal sen xol bay ñu jaaré fa mën tup duga ci diiné yalla ji ngi len di gërëm di len sant di ñaan yalla yalna yalla yaatal wërsegi coono yi bare na metti na waaye nag lépp lu way def ci yoonu yalla doo ko réccu ci at mu ne danga koy gën a man kon nag bés baa ngoog muy le 12 mai 2018 ngay moo xewle gàmm gi daayira bu mag bi ala kulli xaal ñu xam ni daayira mooy daayira cene bi ñoo ko nar a jàng waaye nag ka nga xam ne moo yor animation bi mu wër ni kooku moo ko yor kookoy Serigne Pape Mor Gueye ka nga xam ne ñoo yor firi mi ñaar lanu Serigne Modou Cissé ak Serigne Mohamed Mboub daan fa firi waxtaan ci rasulullahi waxtaan ci diine ndeysaan képp koo xam ne Serigne nga nekk fële ca cene ba daa fa teew bu soobu yàlla kon nag gàmm daan na am cene ba daan na am ngay waaye bi moom ku ko raté mu wóolu ni yow bu ñëwati benn jàng ndax gàmm gi mooy gàmm gu mag gi gàmm gi dañ si ànd ak wa jama cëgël ànd seeg ay yeneen village yu bëri bëri waa ndaar yëppay ñëw man dinaa teew ànd ak ndeysaan ñi nga xam ne ñoo yor presse bi ñoo ñu xam ñoo xew ci jamono muy Ndar Media TV Serigne Masse dana ñëw Serigne Moustapha Seck daan fa teew daan ko filmé daanu génn lépp képp ku teewul it daa ko fekk waaye nag teew nee naa ko benn gis moo gën a wër téeméeri dégg incha allah kon bis baa ngoog le 12 fële ca ngay mooy gàmm cene ba yi nga xam ne ñoo fa daayira cene bu mag bi ñoo organisé gàmm gi Pape Mor Gueye mi waxtaankat bu mag la nee naa ko Modou Cissé ak Mohamed Mboumi waxtaankat yu mag la nu ala kulli xaal képp koo xam ni dañ nga gis seen cene ba yi bu ñëwee foofu ca gàmm ga ca ngay le 12 daa leen gis incha allah yàlla ci yàlla yóbbu jàmm yàlla bu kee dara jot kenn ba nu teew si jàmm gàmm gi ñu duggee ci bismillah rahmaan rahim génn ci alhamdulilah rabbil alamina barke sayidina mohammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom moo tax ñu def guddi gi jërëjëf Yeah.